bon ñu ngi sant yàlla bu baax bala ñoo continuer ci tomb bi nga xam ne ni moo ci mujj waaye bala ñoo jeexal Oustaz Abdoulaye Fatiama soxla nañ la fii ak Signaas ndax am na luñ bëgg loo xam ne nii bëgg nañ ngeen lancer ko wala ngeen waxtaanee ko mu jëm ci doomi Cubeen yi rawatina nag mu jëm ci association bi nga xam ne moo gàlloo organisation bi waaye moo gàlloo lépp loo xam ne nii mooy liggéeyal Cubeen moo gàlloo li nga xam ne nii moom ngeen bind ci seen banderole yi ngeen takk mooy aar moomeelu Cubeen lu ko dalee ci jumaa ji ba ci poste santé bi forage bi waaye yoon yeeg mooy projet yi fi nekk baas beeg lu nu mel soxla nañ leen fii ngeen am lu ngeen kalima yoo xam ne dangeen ko jàllale yoo xam ne dana am solo pour mbooloo mi incha allah. Maodo bi nga xam ne nii bëggoon naa ko waxtaanee wala muy tomb bu ndaw rek muy alwasilatu as-saxiixa ila qaayati saxiix mooy jumtuwaay bi nga xam ne nii mooy bu wér bi nga xam ne nii moom lañ war a sóobu pour yegg ci hëdëf bi nga xam ne nii moom lañ bëgg ndax jamono yi toll jamonoy internet la bu ñu waxee internet nag moo ëmb lépp luy réseaux sociaux te mu nekk ci biir lu ko dalee ci Facebook Instagram YouTube WhatsApp TikTok ak yeneen yu bees yi ci topp yëpp ñoom ñëpp internet mooy seen baay moo leen jur mu nekk technologie boo xam ne nii bu bees la yàggul ci jamono waaye ak màggam dafa gaaw lool mu bari njëriñ lool nag mën nañoo wax ne ci biir internet am na benn jumtuwaay bu ñuy wax Google mu nekk ci nga xam ne loo ko laaj mu jox la ko xam nga boroom xam-xam yiy faj ci gàncax dañuy wax naan laaj ci boppam loo ko laaj ci njëriñ mu jox la ko waaye boo demee ci Musa Google loo ko laaj mu jox la ko maanaam yow loo bëgg a xam ci àddina loo bëgg a xam ci xam-xam loo bëgg a xam ci alquran loo bëgg a xam ci xam-xam bu bees wala bu yàgg wala lu nar a am boo ko laajee Google mu jox la ko boo ko laajoon léegi sa portable nga taxaw fee rek nga ne ko Cubeen fan la nekk mu tontu la léegi nga ne Cubeen mi ngi nangam mi ngi ci commune nangam mi ngi ci réewu nangam mi ngi ci région nangam mi ngi ci commune nangam bon jumtuwaay la boo xam ne nii loo ko laaj rek mu jox la ko léegi nag ñëpp soobu nañ ci àddina ñëpp soobi na si réew moo dem daanaka 80% yi ñëpp ñu ngi yore portable nekk ci réseaux sociaux yi di ko utiliser te nekkul loo xam ne nii lu ñuy jàngale ci école yi pour préparer ci ndaw ñi mu nekk lu am solo lool bari njëriñ lool moom internet bi ak xarala yu bees yi bari njëriñ lool ndax lépp loo bëgg a xam wala nga bëgg koo jàng boo demee ci internet bi boo xamee fi ngay jaar mu jàngal la ko wala mu xamal la ko bu dee médecine la ñiy jàng médecine ñu ngi fi taxaw ku mel ni Seydi Tamsir ci bu mi ngi noonu borom médecin yi dañuy faj en distance dañuy am benn malade boo xam ne mi ngi fii Sénégal ki koy faj nekk Amérique ñi di ko faj ci waasita xarala yu bees yi étudiant bi nga xam ne mi ngi nekk université di jàng dañ koy jàngal en distance li ko waral mooy xarala yu bees yi jumtuwaay yu bees yi li ci nekk ci njariñ moo tax da ngay nekk université sa professeur nekk Canada nga nekk fii ci Ndakaaru di jàng wala sax nga toog fii si ci benn sax yore sa portable
téere boo bugg a jàng nga ubbi sa portable nga jàng ko nga xool mbooleem borom xam-xam bu la doy bu nekk ci àdduna boo xam ne nii jàngale na téere ba nga bëgg a jàng nga dugg ci kooku nga jàng li nga bëgg a jàng wala nga laaj ko question bi nga bëgg a laaj mu tontu la ci tontu yu doy bu la kook doyul nga dem xool keneen ci biir mu tontu wàlla ci yeneen question boo bëgg a laaj ci fiq boo bëggee ci internet boo ko laaj kee ñu tontu la ci loo bëgg a laaj ci taarix boo ko laajee mu tontu la ci bon loolu am na njëriñ lool boo bëggee togg te xamoo li ngay togg nan lañ koy toggee boo duggee ci Google boo ko laajee wala YouTube mu wan la ko bon nag war nañ see farfitoo ñun ci loolu yow mi nga xam ne da ngay ut liggéey boo ci utee liggéey ban nga ko ci am man ngaa ubbi sa benn compte rek di ciy liggéey mu nekk sa métier yow mi jàng ba xam man ngaa ubbi sa compte boo xam ne nii pour liggéey rek la nga toog fi nga toog te du jar ngay dem ci benn société def demande waaye yow da ngay créer sax yow ay emploi bon loolu bëri na njëriñ lool bon njëriñ bi nga xam ne ni moo nekk ci internet dañ ko war a jariñoo ñun ndaw ñi rawatina nag ñun jullit ñi waaye lu njëriñ li bëri li ci nekk ci lor nag moo ëpp waaye li ci nekk ci lor yow boo fa demut du lor bon ñun nañuy dem di jariñoo li nga xam ne nii moo nekk ci njëriñ ci internet te bàyyi li nga xam ne nii moo ñuy lor di lor suñu njaboot ndax tubaab yi nga xam ne nii ñoom ñoo créé réseaux sociaux luy mel ni Mark Zuckerberg xam ne moom Facebook moom nee nañ njabootam fameem amul kenn ku ci yore portable xale yi nga xam ne dañoo toll ci jàng kenn du jàngee ci benn école boo xam ne sax dafa am ordinateur wala dafa am technologie yu bees yi dañuy bëgg rek ñuy jàng di xam di bañ di tricher li ñuy jàng ndax dalay tardel léeg-léeg boo tollee ci jàng bon ñooñ xam nañ njëriñal xam-xam waaye xam nañ danger bi nekk ci li nga xam ne nii mooy technologie yu bees yi nekk ci àddina bi bon am na njëriñ lool waaye am na ay inconvénients yu ci nekk yoo xam ne nii day lor suñuy ndaw waaye day perdre suñu temps lu bare yow mën ngaa jël sa temps yépp nga passé ko ci sa portable wala ci sa ordinateur waaye li ngay def yëpp mooy recherche li ngay def yëpp mooy jàng li ngay def yëpp mooy ut benn masala boo xam ne leerut ci yow nga gém koo gëstu pour gën koo leer waaye boo defee safaan ba tamit noonu rek la lay tardalee ndax àddina la boo xam ne nii loo ko laaj mu jox la ko buy tubaab yi di laaj Google njariñ loo xam ne da leen di yokku da leen di jariñ yow nga di ko laaj loo xam ne da lay lor di lor sa askan su boobaa ñoom ñi ngi avancé yow ngay arrière africains yi nag loolu moo leen tardeel ci jumtuwaay yu bees yi nga xam ne moo nekk ci àddina ci biir réseaux sociaux yooyu dafa am lu ci xew ay phénomènes yu ci xew yu bees nga xam ne ku nekk rek man ngaa yore sa média bopp am na ñoo xam ne sax dañ koy tuddee télé ci poos maanaam yaa ngi yore sa télé sa poos mooy sa portable lépp lu xew rek bu la neexee nga def sa réaction maanaam nga def sa commentaire wala nga ubbi sa TikTok wala nga ubbi sa Facebook lépp lu xew ci réew mi rek bu la neexee nga def ci sa gis-gis nga lancé ko nit ñi topp la léeg-léeg nga dem ba nga xam ne am sa boîte boo xam ne nii da ngay am ay ñu lay topp spécial di la pousser ci loolu nag léeg-léeg mu am njëriñ lool waaye léeg-léeg mu am ay inconvénients yoo xam ne nii da ngay dem ba ca biir dootoo ci mën a allier ci liñ lay pousser rek mooy côté bi nga jël bu dee da ngaa jël côté boo xam ne côté critique rek ngay jël ci critique bi rek ngay nekk doo xool lu baax mukk toujours yow da ngay critiquer rek di dem bu dee nit ki moom déggoo ak moom yéen ñaar bokku leen gis-gis ci diine wala ci politique yow da ngay taxawee côté critique rek léegi si boobaa ñi nekk sa gannaaw nag ñoom dañ lay pousser rek ne la diw de wax na looy wax ci moom léegi yow nga xool lu négatif doo xool lu rafet lim def de waaye toujours ñu lay pousser ci loolu da ngay dem nag ba daanu ci kàmb gi nag léegi dootoo mën a génnati fekk loolu lépp yaa ko yóbbee sa bopp te li gënoon a am solo mooy
yow nga nekk ci yoon boo xam ne nii mooy yoon bu baax bi. al allaama Raslan dafa da cee def benn xisa bu am solo boo xam ne nii rek doyoon na ñu waxtaanee ko te yem foofu. nee na benn bis benn waayu aleykum salaam faddal dafa génn ci këram di julli ci tisbaar mu romb benn tàndarma boo xam ne nii borom tàndarma gi mi ngi ci kaw tàndarma gi di liggéeyam waaw ñu ngi ñaanaat mbokk yi ñi taxaw fii te dëkk ci dëkk bi ku ci mën a dem sa kër nga xool basan ya fa nekk nga dajale ko andi ko nga def ko te yàlla tax boo mënta dem tamit nga yónnee sa kër ñu dajale basan ya fa nekk ñu andil ñu ko fii ci tànt bi. mbokk yi nañ ñu andil basan yi ci biir kër yi ñu lal ko fii nañ génnee basan yi ci kër yi ñu andil ñu ko fii ci tànt bi. al allaama Raslan dafay nettali mu ne te mawdon boobu mooy al wasilatu saxiha ila qaayati saxiha wasila bu baax bi nga xam ne nii moom nga war a jël pour nga yegg ci résultat bu baax bi nga xam ne nii moom nga doon fàkku. mu ne dafa am benn waay mu génn di julli ci tisbaar mu romb benn waay mu nekk ci kaw tàndarma bi di liggéey ba mu ñëwee yegg si naywul ko de da ko romb rek ne ko waaw yow moom ab dof bu tëx nga wala am mbaam nga wala dangaa tëx lu gumba wàccal sax ma xool ba xam yow ab jullit nga wala doo jullit. xam nga wax bii lu ko gën a ñagas amul. dangaa dof wala am mbaam nga wala sax yow est-ce que jullit nga lii la ko wax wàccal sax ma xool ba xam jullit nga wala déet. waa ji ne ko xaar ma rek ma ñëw def la lu bon ba ko waa ji waxee loolu rek mu muur kanam gi rek pour ma bañ mu xàmmee ko rek moom mu daw dem julli ci. ba mu demee julli ba pare mu xam ne moom nag yoon bi mu waroon a jël pour oo waa ji mu dem julli ji tisbaar ndekete dafa wàcc yoon ba. boo rombee nit nga bëgg koo laay biir doo ñëw ne ko yow de ab yéeféer nga wala da ngaa dof wala da ngaa tëx dafa am noo ko war a jaaree ba nga xam ne da nga am résultat ba nga bëggoon. moom lay alquran di wax naan udu ila sabila rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati ahsan. même yéeféer bi sax boo koy woo yonent yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam ba ngay suñu borom yónni ci Firawna da ko wax ne ko boo demee ci Firawna de na nga nooyal sa kàddu ci kanamam. Firawna boobu nekkul jullit Musaa mooy yónent Firawna du yónent waaye da ko wax ne ko boo demee ci Firawna na nga wax ak moom wax yu nooy ndax amaan na la nga koy wax mu dégg ko dégg bu jaar yoon. waa ji ba mu yeddee boppam xam ne moom li mu waroon ne woowee waa ji pour mu julli si deful ko mu xaar ba tàkkusaan jot ba tàkkusaan jotee mu rombaat ci tàndarma ba waa jàng ci tàndarma ba liggéey mu nekk asalaamaaleykum yow ku baax ki di liggéey yàlla na yàlla barkeel sa liggéey te defal la jàmm. amaana de xam naa dangaa déggul ne noddu nañ tàkkusaan jot na. ba mu ko waxee loolu rek góor gi gaaw wàcc ne ko yow di wuute nga ak mbaam mi fi jaaroon ci suba wax na ma loo xam ne ni bu ma ko jotoon dama koy rey rek. waa ji wax ci xelam ne mu ne pourtant man de maay mbaam mi maa fi jaaroon ci tisbaar wax ko wax ju ñaaw waar ko waarin bu ñaaw tax waaruwul ba ma fiy jaaree ci ngoon ma waar ko waarin bu rafet mu ànd ak man dem julli ci. gis nga yoon bu njëkk bi dafa wàccoon yoon bi mooy al wasilatu as saxiha jaaru ci wasilatu saxiha ba waaye dafa jaar ci wasilatu al qata. ci ngoon gi ba mu ñëwee nag mu ne ko salaamaaleykum yal na yàlla barkeel sa liggéey sa tànn bi yàlla na barke lool yàlla defal la jàmm. amaan na xam naa nodd gi danga ko déggul takkusaan jot na mu ànd ak moom jàpp ànd ak moom ñu dem julli. bañ jullee ba pare mu ne ko yow di wuute nga ak lool ki fi jaaroon ci tisbaar mbaam mi fi jaaroon ci tisbaar mu ne ko menn mbaam mi rek la mu wax ci xelam ne menn mbaam mi rek la pourtant maanaam moom ci boppam nam waare woon waa ji si bëccëg ak ni ñu ko waaree ci ngoon gi bokkuñ. bon dëgg-dëgg critique bu jaar yoon dafa am bu ñuy critiquer nañuy xool bu baax li ñuy critiquer ak ni ñu koy critiquer ngir résultat bi nga xam ne nii moom lañ bëgg ñu mën koo am. loolu nag moo posé problème ci Sénégal
ba fees dell nag dalee ko ci rajo yi ci télévision yi ci journaux yi ak ci li nga xam ne nii mooy jumtuwaay téléposte yi nga xam ne nii moo xew léegi bu baax a baax nuxta boobu rek laa bëggoon a leeral pour ñu bàyyi ci xel bu baax rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayiratul mutahabbina fillah ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci association jokk mbokk bi nga xam ne moo organisé bis bu màgg bi waaye ak bépp mbokk jullit boo xam ne ni mi ngi ñuy dégg xam naa su ko defee dañuy jox suñ mbokk yi nga xam ne ni mooy Abdoulaye Fatiama mu am kàddu yoo xam ne ni dana ko baaxee mbokk yi dalal gan ñi dalal laat ñi nga xam ne ñooy association bi jógee Dakar gën a ñaaxaat waa dëkk bi ñu gën a yaatal gan ñi waaye ñu gën a góorgóorlu te jàpp ci organisation yi bu baax a baax a baax in uridu ila islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah ñu ngi jégalu borom xam-xam yi nga xam ne nii ñoo fi toog ku mel ni Cheikh Tabani ak Cheikh Oustaz ñu ngi koy tatagal bu baax di ziar bu baax mboolem ñi fi teew di ziar bu baax ñi nga xam ne nii ñoo yore jumtuwaay yi di jàllale waxtaan bi ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp Cheikh Abdoulaye boo paree rek ñuy jox bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokki daairatul mutahaabina fillahi bokki association jokk bokk ci benn ñu ngi leen di nuyu ci turu mboolem waa dëkk bi nekkee fii ci dëkk bi waaye di jagleel nuyu boobu waa dëkk bii te nekkee fële ca Dakar mbaa ca Kaolack ba bitim réew ñu ngi leen di nuyu te di leen tatagal te di leen di ndokkeel ci bis bii waaye di leen dalal jàmm itam ci bis bii nga xam ne suñu bis la ñoo ko bokk ñun ñëpp muy bis boo xam ne bis bu am solo la ci doomi Cubéen ak fu mën a nekk ak ku mën a dox ndax bis bii kat amatul doomu Cubéen bu mën a wax ne bis bii sama yoon nekku ci moom kay sa yoon daf ci nekk ci zaahir wala mu nekk ci baatin rek waaye sa yoon moom ala kulli xaalin dana ci nekk boo ci taxawee ni nga ci war a taxawee def ci li nga ci war a def ci ni mu gën a rafetee fekk loolu moo la war te loolu moo mën a xam soo ko defee noonu itam ala kulli xaalin da nga xam côté boo ci taxawee kon bis bi bisab Cubéen la bisab doomi Cubéen yi la waaye loolu dafa mel ni ñi ëpp ci doomi Cubéen yi xam nañu ko ba tax na seen taxawaay boobu ñu ngi ko ciy taxawee waaye rawat na ci ñi nekk ci bitti su fekkee am na kàddu gu may wax si ñoom mooy ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di leen di sant bu baax di leen di gërëm ñëpp xam nañ ne jamono jafe na ba lii biñ ko tuddee am na ci ñu bëri jaaxaloon na leen mais alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne seen diine jaral na leen seen dëkk jaral na leen seeni mbokk jaral nañ leen mujj nañ ci gindeeku wante ba am ci taxawaay bu rafet bu am solo ndax kat bis bii dafa bëri lu taxaw ci dëkk bi te gannaaw yàlla ñu ngi ko jaaree ci bis bii zahir ci mooy ñu dajee def conférence waxtaan ci diine saafu wante waaye baatin bi mooy ñu xamee ci li dëkk bi xaajowoo li dëkk bi soxla waaye xol yi dajee xëy ci ñu àndoon nekk benn ba jéem a taxawal dara ci loolu dem nañ ba taxawal ci jumaa ji dem ba taxawal ci poste de santé bële dem dimbalante ci ak bokkoo ñi am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ñi am jafe-jafe ci soxla yoo xam ne nit mënu koo wax ci suuf ñu taxaw ci dimbalante ak ñoom ba soxla yooyu faju ci sutura loolu yëpp ñu ngi ko jaaree ci bis bii kon bis bii bis bu am solo la ñu dëgmal jéem a defaral suñu sëriñ Cheikh Abdul Malik ñi nga xam ne tey démb ba tey mi ngi nekk gën a Cubéen démb ba mu xëyee Medina la ñëw ànd ak ñoom julli jumaa julli waxtu yëpp
ba bokk ba jiite ñu fajar tey jii soo ko dem ci kër ga noppalu dëgg-dëgg bis bii moo ñu ko may defe naa waxuma ne mës ta am mais bu amee gëjoon na dooy Mawlana Cheikh Ibrahima ñëw ci biir nekk fi ñaari fan bokk ak ñun lépp bu fekkee amoon na itam ñun ndaw yi fekkewuñu ko woon waaye am nañ ko tey te bis bii moo ñu ko may kon bis bii maa ngi wax ne ñi ko fonkoon nañ ko gën a fonk ñi ko fonk gutoon nañ ko gën a fonk nañ ko fonk ñi si mës ta dugal seen kaddu wala seen loxo maa ngi leen ni ñaan ñu dugal ci seen kaddu ak seen loxo bis bi am na solo bis bi am na solo damaa tudd ñaari tur mooy daayiratul mutahabina fillahi ak association jokk bokk loolu kenn mënu koo xaajale ndax ñi nekkoon fii tuddoon daayiratul mutahabina fillahi ñoo mujj nekk Dakar tudd association jokk bokk ba tax na ñi nekkee fii ci dëkk bi maa ngi leen di woo te di leen di ñaax nañ dugal seen loxo ci biir kees googu di ci def seen wàllu seen kam kattan man de maa ngi ci benn waaye maa ngay dugal sama loxo donte mënuma lañ man waaye participation weer wu dekk dugal naa ko su lay ci bëgg may dégg weer wu dee dinaa ko jox sama participation comme ni ko waa Dakar di jéem defee di maa ngi koy jéem te yàlla mu ciy dimbale jaar naa ci nawet jaar ci noor bañ nekkaat ci ay noor te yàlla may dimbale saa yu ñu joxee ma joxe kon affaire bi dafa mel ni du man waaye pas-pas la ñun ñëpp nañ xam pas-pas ab defar li baax ci dëkk bi muur na le saw ñaq dem na ci sa alal dem na ci moo ma gënal fuuf li baax ci dëkk bi sa alal demoo ci wala sa ñaq demut ci am na ñuy wax leneen da saboté di wax loo xam te ne ni mënta encouragé kuy góorgóorlu waaye kuy góorgóorlu dafay sakk ay noppam tëx gumbalu ci yooyu ndax mu mën a dem ci kanam ku bëgg a dem ci kanam foofu nga am loo jëlle fa am loo xam ne doo ko faale du la yàqal li nga bëgg a def te muy lu baax loolu ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk bi donte mbooloo mi dafa tasaaroo ba bañ fi néewuñ fi sax ñi ci nekkutoon te war see nekk léegi ñoo ci war a nekk te nekk guñ ci ñu ngi leen di xoo ñu ñëw ànd nekk ci mbooloo mi mbooloom njëriñ la mbooloom jàmm la mbooloom dimbalante la nit sax dana fi tollu diggante mu wóor na leen ne mbooloo mi war nañ koo mën a dimbale war nañ koo dimbale mais doo ko sañ a wax ndax doo xam benn taxawaay boo xam ne taxaw na ko ci taxawaay dëkk bi su boobaa wax ne nañ dimbalante diw sax wax ko mbooloo mi day daal di jafe donte mbooloo mi ngir yàlla la ñuy def mais itam nag ndimbal na ca fekk loxol borom liñ lay dimbalee fekk sa loxo nekk ca dafay yombal ndimbal gi kon mboolem ndaw yi xataa mag ñi sax maa ngi leen di xamal ne xale yee ñu am ñu nekk fee ci Dakar seen taxawaay bi taxawaay bu rafet la taxawaay bu jub la taxawaay bu am solo la képp ku am téléphone boo xam ne mi ngi nekk ci groupe WhatsApp war naa jéem a dugg ci groupe yi ndax mu xam ci li ñu nekk ak li ñu ci nekkee su boobaa pas-pasam dana gën a rafet ci ñoom dana gën a yokk dana leen gën a dimbale ci ni mu ko mënee bu soobee yàlla kon ñi ngi gën a xaw a gàttal rek di gërëm ndaw yi ci seen taxawaay bu rafet boobu ci seen taxawaay bi ci seen joxe xaalis mais ñi ma déggoon gisoon ci groupe bi ñuy joxe xaalis tey ñoo nekkaat nii ci kanam ñaqatooy xepp sol ay simbong di futeeku di liggéey kon ñooñu wax dëgg yàlla la ka leen tax a jóg ñu ba ñëwee sanguwuñ sol seen jesineer xam nañ yëre yu rafet mais yëpp dañ ko faa denc ku nekk sol sa tiset di góorgóorlu di liggéey te man xam naa li ñu def ci groupe bi xam naa li ñu joxe ndax lépp dañ koy bind ci asa jokk bokk ku nekk li mu joxe man maa ngi ko xam maa ngi nii effacé ma ci dara maa ngi koy gis kon ñu ngi leen di sant di leen di gërëm di ñaan yàlla jëf ji yàlla bu mu niil yàlla na ngeen ko gis fii ci àddina yàlla na ngeen ko gis fële ci alaxira dëkk bii ngeen koy def itam saa yu ngeen ñëwee yàlla na fi gis ngeen fi gis yokkute goo xam ne dana leen encouragé ba ngeen gën a yokk seen pas-pas ak seen ndimbal ñu ngi leen di sant di leen di gërëm lii nag ñu ngi ko doon wax ci turu waa daayirati bi ñoom Alaaji Roqi Touré ñoom Lamine ñoom Modou Fall ñoom Ibou Diang ñoom Elas waaye ñu ngi koy wax ci turu mboole magi dëkk bi borom dëkk yi imam yi ak suñ mag yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi ñu ci dimbale ñoom Papa Jibel Guèye ñoom Baye Omar ak ñëpp ñu si jàpp rek kaddu gi ñu ngi koy yëkkati seen kaddu di jéggalu ci li si manqué wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf président jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax nga xam ne ñun bañ nekkee ci daara ji di jàng lañ ko fekk fii mu ànd ak daayira bi
ñu ñëw ñun sos benn association boo xam ne dañ laan nekk di ngóobaani di bàcc gerte ngir dëkk bi bu soxlaa dara ñu man koo faj. loolu li ko indi woon rek mooy benn bis xale yi dañ doon football ci terrain bi seen bal toj xale yi ne amuñ bal dañuy dem abbi bal ci benn dëkk ñu toog nekk Cheikh Gueye bii soriwul lii di waxtaan ñu ne de ñun pourquoi ñuy soxla bal sax duñ ko mën a jënd wala dañuy toog fii naan suñ mbokk yi nekk Italie nañu yónnee bal ñun xanaa amuñ solution nekk Cheikh Gueye bii lañ toog ñu ne nañ def benn association boo xam ne nii dañuy dem di ngóob ñi ñuy fay ñiy bàcc jël ay tool def nii firdo yi def ndax bu ñu amee soxla ci dëkk bi ndaw ñi bu ñu amee soxla ñu ban ko cee def. bañ ko sosee ci année boobu Abdoulaye dafa ñëw bokk ak ñun moom ñoom ceebu ñii ak ñi maase ak ñoom ñëpp année boobu liggéey nañ ci xaalis bu bari yemuñ si jëndal leen bal kese de waaye dañoo jëndal xale yi bal jënd leen mayo ñu kontaan ci lool bañ leen defee noonu nag muy politique bu rafet bi ma leen wax sànq rek maam Braham yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko aljaan yi gën a kawe dafa dajeeg man benn bis ne ma seen association boobu dégg naa ko waaw seen association bi dégg naa ko waaye fexe leen ba bu ngeen ci def ay fo waaw bu ngeen ci njëkk a def fo sax la ma wax waaye bu ngeen ci def ay fo ma dajeeg Baye Jimba yàlla na ko yàlla yërëm moom tamit mu wax ma na ma xanaa lii ngeen di def nii mooy diine ak jamono bu leen neexee ngeen dem ànd ak association bi ba alxames jotee ngeen dem dafi daayira ba ne ko waaw lii mooy diine ak jamono loolu moo ñu dimbali woon ba nga xam ne daayira bi lu mu bëgg association baa ngi ca association bi lu mu bëgg tamit daayira bi ba ngi ca moo tax keroog maa ngi koy laaj as ne kon lan mooy sababu daayira mutahabbina fillah ak association jokk mbokk ma ne ko damay gis dëkk yu bari ñoom dañuy am daayira moom mooy organiser mbir dëkk ba waaye dama gis ci benn moom dañoo wax ne association jokk mbokk ànd ak daayira mutahabbina fillah am secret bi ci nekk mooy association bi moom mboolem kuy doomu dëkk si nga bokk moo xam nga bokk ci daayira bi moo xam bokkoo ci daayira bi bu dee daayira bi nag ñi nga bokk ak naanuwaay kese ñoom ñooy bokk ci daayira bi association bi nag moom dëkk bi yëpp la concerné bañ ko defee noonu année boobu si lañ déparé deuxième année bi ñu miire armel yi juma armel yi ñu miire ko ci la association bi déparé ba mu fi déparé nag ay at ba dem Dakar nag suñuy raq tëggaat ko ndax nekkatuñ fi waaye ñëpp a nga Dakar ñii a ngi Italie loolu moo dem di dem ba taxawal jumaa ji nga xam ne nii dëgg puukare la ndax ñeexal doomu ci benn bu nekk bon Abdoulaye ñu ngi koy jaajëfal di jaajëfal association bu nekk fii nga xam ne ñoom fii lañ nekk ak daayira bi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk mbir mi bii dox ñoom la waaye di jaajëfal ñu nekk ci liggéey bi nii lu ko dalee ci président As ba muy ku mujj dugg ci association bi Abdoulaye wax na sànq ne ñoom ñii di liggéey nii nga gis nii ñu sulaay tëni ñoom li ci ëpp ci xaalis bi ñoom ñoo koy joxe waaye ñoo ñëwaat tamit jëlaat seen doole di liggéey te am na ndaw ñoo xam ne ni ñu ngi fii ci dëkk bi nii toog li ñoom As di def nii ñoom Moussa Magat fukki at ak nangam ñi ngi koy def ñoom Abdoulaye Bamba ñii ñoom Dame Boune fukki at ak nangam ñi ngi koy def te am na xale yu leen ëpp doole fuuf toll seen diggu doole waroon na ñëw jël leng yi si ñoom li ñuy seen mag yi def nii ñu def ko ndax ñoom ñoo ëpp doole ndax ñoo toll seen diggu doole waaw. ñi ngi jégalu ci dagg-dagg bi ñi ngi jégalu bu baax a baax bon am na ndaw ñoo xam ne nii ñi ngi seen kër yi fii toog dara jotul leen wér nañ peng yàlla may na leen wér amuñ loxo bu manqué amuñ tànk bu manqué seen bët yaa ngi gis bu baax mën nañoo ñëw dimbale seen mag yi ci liggéey bii ñuy def ndax ñoom depuis ay semaine ngi nii ñu ngi ci liggéey bii mooy ñi baase bii nekk ci dëkk bi ak ñi nga xam ne nii Dakar lañ jógee ñaari fan a ngi nii nelawuñ
ndax ku déparé 4 heures du matin Dakar am ñoo xam ne dañoo fanaanoo daw ñëw teel a jug di liggéey ba heure bii bon xale yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi nañ génn ñu dimbale ñu liggéey te yàlla tax ndax liggéey bii ñuy def mooy jihaad bi gën a rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fiy jógee daf ñee waxoon ne jihaadul akbar bi jihaadul asqar bi moom lañ jeexal waaye jihaadul akbar moo fi des te lii mooy jihaadul akbar mooy fexe ba nga xam ne nii ndono bi nga xam ne moom la fi maam yi des bàyyi ñu téye ko bon ñu gën a góorgóorlu bu baax jàpp association bi bu kenn xeeb sa bopp ci li la yàlla dénk doomu aadama bu nekk rek am na ngëneel bu mu nekk ci moom boo xam ne nekku ci moromam waaye boo xeebee sa bopp nag li nekk ci yow doo ko mën a génne doo ko mën a exploiter pour nit ñi jariñoo ko maanaam bu dee da nga toog sa ruq rek damay xaar ba yàlla may ma alal ma door a liggéeyal ci benn doo mës a liggéeyal ci benn ndax yàlla du defee noonu ay mbiram bu la yàlla mayee doole tamit nga ne man bu ma demee ci mbooloo ma damay xeebu ndax aw ma junne bi ma joxe mbir mi doxewul noonu parce que association bi amul kenn ku muy génnee ne yow ñàkk moo tax mu génnee la ci association bi ndax association la boo xam ne pour social ci lay dox léeg-léeg nit ñi toll ci ay diggante yoo xam ne nii association bi rek moo leen ci mën a génnee bon ñi ngi ñaanaat suñu kilifa yi suñu waajur yi nañu ñaanalaat ñi nga xam ne nii ñoo ŋànk association bi di ci sonn guddeeg bëccëg suba ngoon léeg-léeg nag ay gàllankoor danay am waaw ren nag gàllankoor yi bëri na lool am na ay tolof am na ay méttin yu dal ci doomi ci benn yooyu ñu ngi leen di ñaan ngeen def si ñaan bu baax a baax amaat na si ngeen dëkk waaye ñu gën koo yokk waaye ñi ngi ñaaxaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw di liggéey guddeeg bëccëg suba ngoon li ngeen di def nekkut loo xam ne ni day dem nii rek xaba an manzura ndax doomu aadama jamono ji ngay dund rek nga mën a def dara bis boo fi jógee jeex na sa nooy yi maanaam sa fan yi bis bu jeexee tey amatul leneen loo fi mën a jëf loolu la yonte bi waxoon ci hadis loola rek moo fi des ñaan la bon nag booy dund da ngay nekk ci sa bis sa ñoñu bis maanaam sa ñoñu bis li ñuy def nga nekk ca waaye mënoo xaar ba dee na nga da ngay jëf mënta nekk bon bu la yàlla mayee wér may la kàttan sa mbooloo mi nga dëkk bi nga dëkk bu ñuy jëf ànd ak ñoom Cheikh Tabaani wax na ko sànq ne ñaar buñ dajeewee rek saytaane sori na leen bon anam mbooloo bon buñ dajee nan la ñuy sori rek saytaane waaye bis boo baree beroo mbooloo mi rek xamal ne yaa ngi ci yoonu saytaane yaa ngi ànd ak saytaane mu nekk sa wéttal bon ñi ngi jaajëfalaat ndaw ñi bu baax ci seen yitte ñu joxe seen doole joxe seen alal joxe seen heure lépp rek ngir bégal jaamu yàlla yi waaye bégal seeni kilifa bégal waa Cubeen bégal gan ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy oo fii ci Cubeen ci bis bi nga xam ne nii baaxoo nañ di ko def chaque année nga xam ne damay wax naan le 18 mars moom Cubeen moo ko moom benn destination kese la mooy Cubeen bon nag bu xasee ba jot nag ñun ñëpp rek nañ góorgóorlu suñ kemtalaay kattan nga xam ne bis bii bala moo ñëwaat déwén la te doomu aadama mënoo fee nekk rek te doo jëf dara yàlla tax ba ñuy bind loolu taxutoon yonent yàlla aadama ba nga yàlla génnee ci aljanna di ko andi àddina ci àddina fii dañu fay andi suñu borom ci àddina bii ngir mu nattu ju xool kan moo gën a rafet jikko kan moo gën a mën a muñ buñ demee nag ba jógee ci àddina bi nag ba dem àllaaxira ba bis penc ci taxaw nag fa la ñuy xamee nag kan mooy kan bon yàlla ñu yàlla defal tawfiq ak taysiir defal ñu xubóol ak najaax wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib ñi ngi jaajëfal bu baax ñi jàkkaarloog ñun di jël image yi ku si mel ni Mouhamad mu baay ñi ngi koy jaajëfal waaye Sëñ Pape Diouf ñi ngi koy jaajëfal baax di ko ñaanal yàlla defal ko tawfiq moom tamit ci siitam bi mu yore di jaajëfal bu baax mbokk mi nu mu tuddati alhamdulilah TV ñu jógee ba Dakar ñi ngi leen di jaajëfal bu baax di wax yàlla na yàlla barkeel seen liggéey yéen tamit ñi ngi jaajëfal ñëpp rek di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na yàlla def ci bis bi jàmm ba lépp
yemb ci jàmm ba benn gàllankoor bu mu ci amati ci barke alquran. asalaamaaleykum wa rahmatullah.